asalaamaaleykum Sénégal asalaamaaleykum Africa asalaamaaleykum diaspora des visions la ngeen ñëwaat ci seen bi nga xam ne wax dëgg yàlla lépp loo xam ne moom ngeen bëgg ci lépp lu leer rek ak lépp loo xam ne information la ak côté religieux ak lépp lu mu mën ci doon ci réew mi ak bitim réew dinañ leen ko indil fii ba mu leer naññ. Tey nag dañoo am benn jotaay boo xam ne dañ ko war def ak suñu benn xarit waaye nag suñu mbokk suñu ne suñu xarit suñu mbokk waaye suñu mbokk sénégalais la nekk ci réew mi. Liggéey ci biir réew mi investir ci biir réew mi waaye mu am ay jafe-jafe ci diggante boobu balaa ma cee gën a sori ma koy bàyyi mu nuyu ak yéen balaa ñu egg ci li nga xam mooy ñu mboxtal la sëriñ bi maa ngi leen nuyu bu baax di la laaj tur bi ak sant bi. maa ngi lay delloo man maa ngi tudd Amadou Julde Balde maa ngi dëkk fii Sénégal doomu réew la damaa tukki woon am lu may yàlla may foofu ma delluwaat ma ne damay dellu investir sama réew. Ci biir loolu laa am yeneen jafe-jafe li ma rencontré ma ne xaaral kon ma dem seet votre ci seen bi. d'accord ma mun a informer leen sama jafe-jafe. ndax mun nañ ma jàppale teg ma ci yoon. d'accord ginnaaw nga nekk doomu sénégalais am nationalité ci réew mi. waaw maanaam di sénégalais dëkk fi juddoo fi yaroo fi maanaam sonn fi. waaw ba yàlla def it nga dem fi nga xam ne mooy à l'étranger. waaw mënoon nga faa liggéey. investir foofu ci à l'étranger mais defoo ko da ngaa ñëw ci biir réew mi créer sa propre entreprise maanaam ban entreprise la woon ak lan nga duggoon noonu. bon sama entreprise liggéey bu may dem Europe aw ma woon dama jóge jàng dem tukki mais bu mu fi demee ci biir loolu laa am benn formation boulangerie ma ciy jàng ma jàng ko ba ma mun boulangerie waaw ma jàng ko ba ma mun ma am ci lu may garder man tam ma ne ko damay dellu comme que mun na damay jënd machine dellu sama réew investir foofu. d'accord noonu laa fexe ne ma jënd sama boulangerie ma indi ko réewam pour ma mun a liggéey ci biir réew mi tamit. d'accord maanaam ba nga jëndee ay machines. pour nekk boulangerie. pour def boulangerie. machines yi ci maanaam ci ñaata boo ko doon xayma ci xaalis moom nga ko def ba indi ko fii ci réew mi fii ci Sénégal. waaw ci xayma maa ngi ko doon jëndee 30 000 euros. 30 000 waroon na ëpp loolu. mais ku ma doon liggéey sama patron moo ma ci jàppale. d'accord mu lu bëri da ci wàññi comme que yàgg nañu liggéey parce que yàgg nañ liggéey nañu 10 ans ci biir loolu nag mu ne ma normalement lu ñu war a machine lu mu war a jàll du ma la ko mun a jaay comme que vraiment je t'ai vu da ngay sa liggéey rafet na te yàgg nañ mosuñu am problème. d'accord léegi moom machine yi bàyyi ma ko à 30 000 euros. d'accord ma jënde ko nag embarqué ko def ko ci conteneur indi ko réew fay lépp c'est taxe. fay nga taxe yëpp balaa may génne fay taxe boobu d'abord à Barcelone ba fii tamit bu muy génne damay fay 5 millions bu manqué tuuti mais narul manqué sax parce que bu may génne sax ay fu ñu wax gaynde yooyu xaalis na fi dugal tamit ñu ne gaynde waaw biir port ba kasi boo ko xayma 5 millions yi dem nañ ci. d'accord ci côté transit bi yooyu exact te léegi boo dellu si tamit sa local bi gars yi tamit local ak en général 3 mois lañ lay jox ñu laaj la entrée 3 mois te boo koy fay yàgg naa sonn nag pour mu am place parce que dafa jafoon ci Dakar dama ci amoon problème. maanaam amoo woon jafe-jafe ci ba nga jëndee machine yi. amoo woon jafe-jafe ci côté bi nga xam ne donte ne am na ko ci port bi. pour génnee say bagages yu foofu yàlla def na nga fay ko. waaw ba nga ko fayee ba ñëw fii da nga am local. waaw bi nga xam ne moom nga defoon maanaam muy place. waaw comme li gars yi gën a xam magasin nga jëloon. waaw pour def ko fa pour def ci boulangerie bi. exact léegi ban jafe-jafe moo ci amaat ci diggante bi. ba non à partir de 2019. laa commencé am jafe-jafe ci fu ma musoon loué 2 magasins laa jëloon à 25 000 benn bu ne mooy 50 000 en global par mois. d'accord ma dugal ci sama machine di ci liggéey ba 2019 fin 2019 kasi kii bi ñëw Covid bi. Covid-19 coronavirus. bu mu ñëwee nag sama kayit dafa desoon kasi 2 semaines pour mu jeex. d'accord je suis obligé ma daw noonu laa bàyyee mais instant boobu diggante boobu parce que doxul woon noonu comme ni ma ko bëggee woon léegi nag. ma jël 3 mois économie 3 mois bi kasi fayu ma gaañ borom kër gi 3 mois yi noonu laa jël récapitulé boobu ma dagg sama billet dellu léegi bu ma demee nag xam naa ni maa leen yoral 150 000 mooy 3 mois yi bu ma demee nag ma am chance dama ko expliquer sama patron boobu noonu ku ma la doon wax moo ma jaay kii bi moo ma joxaat 500 euros mu ne ma yóbbantel sa soxna mu dem fay luwaas léegi bu ma ko yóbbantee sama soxna kooku dem pour mu fay ma fekk gars yi yàkkamte na diggante boobu parce que ay weer la war a doon ñu commencé génne bagage yi
mu woo ma mu ne ma gars yi ñooy génn bagage ma ne ko kon bu leen jox xaalis demal seet huissier nga wax leen. d'accord su ma la déggee. waaw maanaam yow ci diggante bi nga amee local bi. waaw ba maanaam wax nañ ne 3 mois ngay fay. waaw 3 mois yi moom mooy caution bi. waaw caution bi ngay joxe mooy 3 mois. waaw 3 mois yi. waaw 150 maanaam 50 000 nga doon fay nga war a fay. waaw maanaam par mois. waaw léegi nga jox leen 150 000. waaw mooy 3 mois yi. waaw nga dugg. waaw diir biñ ci liggéey mat na 3 mois ba caution bi war a jeex wala da ngaa liggéey ba caution bi jeex. waaw wala da ngaa dem ba ci biir nga amee leen maanaam li nga xam mooy arrière. waaw xam nga bu ma commencé gaaw ma doon am installation bi pour ñu indil ma installation bi courant bi dafa yeexoon parce que il faut ma demander 380 volts moo mun a dawal machine yi te diggante boobu sama machine mu ngi ci biir war naa fay sama luwaay xam nga may continuer noonu nag pardon may lijjante ci mbir yooyu pour ñu installer ma courant bi te diggante boobu kasi tardé na kasi 1 mois 2 mois mais joxoon naa caution xam nga yooyu boo ko calculer ñu ngi koy tiré waale foofu parce que liggéeyu 1 mois rek moo ci dem. exact léegi ma continuer noonu ba mu ñëwee nag affaire bi xam nga lekk nañ ko léegi mas 3 mois lu ma doon naroon fay te joxuma leen fekk sama dellu jot na d'accord ñu caution ñu ne ko léegi sa caution yi nga joxe woon jeex na te léegi yaa ñu yoral 3 mois d'accord man leen waaw je suis d'accord 150 000 francs. waaw 150 000 yooyu nga leen yoraloon. waaw mais loolu laa la wax nag bu ma egsee nag laa lijjante parce que xam naa yoral naa leen laa lijjante rapidement ma yónni ko sama soxna kooku dem fay mu fekk ñu ngi koy génn bagage après nag ma ne ko na ma seetal huissier mu wax leen lu tax ñuy génne sama bagage. waaw lan moo tax ñu génnee bagage yi. nee na parce que fayu ma leen maa leen yoral crédit te fayu ma leen te ñoom tamit bu ñu ko waxee huissier bi ñu delluwaat ñu ne dañ ko bëgg a transformer léegi defatuñu magasin dañ ko bëgg a vivienda non fu ñu vivienda fu ñuy tëdd daal. espagnol nga ñuy laaj nag. waaw ok maanaam chambre lañ ko bëgg a def. voilà chambre lañ ko bëgg a def léegi defatuñu ko magasin. noonu la ñuy viriwaale mais or que c'était pas vrai te gis nga léegi xam nga fa sax léegi ay magasin lañ fi teg. loolu fan la ci biir quartier bi. fii la ci côté Tali bu Xonk fii nii rek. maanaam yëmbal nord la. yëmbal nord Tali bu Xonk. d'accord fii nii léegi ñu def ko ay magasin ñu koy commencé di jaay génne sama bagage nag teg ko seen biir kër léegi huissier bu mu ñëwee nag mun leen li ngeen def du dëgg du yoon lii li ngeen def kenn joxu leen autorisation ngeen génne bagage après nee nañ si ñu d'accord ci nag ak huissier bi kooku mu ne ko léegi on règle ça à l'amiable mu ne nee nañ d'accord léegi huissier balaa ñu nekk à l'amiable nag maa yore 150 000 pour ñu war a fay mais duma leen ko jox il faut ngeen indiwaat bagage yi ci magasin yi ngeen delloo ko ngeen indiwaat technicien vérifier machine yi ba yàqu leen benn ma jox leen xaalis yi. léegi ñoom bañ ko génnee. léegi fan lañ def bagage yi. ci biir seen biir kër am nañ cour. seen biir kër am na cour. ñu génnee ko ci seen biir kër mais ci cour vide y a rien. d'accord ñu teg leen foofu. après nag kooku mu ne bu ñu joxantee carte rendez-vous une semaine. bu ñu delluwaatee ak huissier bi mooy ak sama soxna si. ñu delluwaat ñu ne ñoo ko waxoon waxeet. nee nañ ñoom ils préfèrent leur chambre. ñoom bëgguñu loolu sax négocier amul famille l'amiable non. d'accord après huissier bi kon ko noonu la nañu dem yoon léegi ci biir yooyu nag sama huissier bi wax ko sama soxna nekkuma fi woon. après mu ne ko léegi man sama soxna si am nañ avocat. mais huissier bi nee nañ ñoom am nañ seen avocat. d'accord sama soxna si nee na léegi d'accord maa ngi seen ginnaaw. léegi noonu lañ joxe ñu joxuñu benn avocat bu tudd Babacar Mbaye. ñu dem ba foofu sama soxna si ñu expliqué ko kooku tamit laaj 150 000. sama soxna si nag jël sama waxuma ko ma ne ko jox leen mu jël 150 000 bi jox leen ko pour ñu défendre affaire bi noonu la demee depuis lors 2019 2020 intra parce que Covid bi la. d'accord ba léegi wax nañ ma ñuul wala kii damay ñëw vacance 1 mois dañ may dawloo ba sama vacance jeex ma ñibbi bu ma leen wooye du ma jot bu ma leen jotee tamit dañ wax ñu ngi ci yoon. mooy avocat yi ci bopp. mooy sama avocat yi ci bopp. huissier bi nga xam ne ñoom ñoo yoroon. huissier bi fekk pare nañ comme que nee na delloo na avocat yi huissier bi xam nga léegi comme que moom def na liggéeyam. yoonam ñëw ci. voilà jox na dossier yi avocat yi. d'accord te léegi man ak avocat yi la mooy Babacar Mbaye. kooku sax bu ma ko jotee xam naa ne depuis lors est-ce que waxtaan lu ñu waxtaanee motul ñaari yoon wala ñetti yoon. moom keneen ki sax waaw deuxième bi moo may accepté xa yeneen saa 6. d'accord mètre 6. d'accord kooku saa bu ma ko woowee yeneen saa da koy jël par vendredi après mu ne ma waa Balde ñu ngi ci dossier bi Balde mu ngi ci dossier bi mais bu ma ñëwee vacances tamit ma dem bu ñu waxtaanee ñu ne Balde pourtant ñu ngi ci dossier bi mais pourtant mu ngi ci dossier bi depuis 2019 ba léegi ñu ngi ci dossier saa bu ma ñëwee sama vacances 1 mois ma ñibbi bu ma leen woowaatee du ma leen jotati
d'accord yow léegi yooyu yëpp def nga ko bu wut bi tey avocat wut ci huissier avocat yi dañ leen a fay xaalis dañ laa wax ne la fay ma nangam pour ñu defar ko wala dañ laa jàppale noonu rek pour taxaw non fay naa leen 150 francs CFA 150 000 150 000 francs CFA laa leen jox reçu baa ngi noonu reçu bi d'accord waaw mu ngi ci sama téléphone preuve baa ngi waaw reçu baa ngi nii lu ma leen fayoon 150 000 francs CFA lañ ma laajoon sama soxna si yëkkati jox leen nekkuma fi woon mais sama soxna moo yëkkati jox leen ñu defal ko facture d'accord waaw d'accord même machine yi tamit preuve yi aussi yor nga ko maa ngi yore seen photo bu ñu leen génnee sama soxna si jëloon na photo yi ci biti waaw si jour bu ñu ko génnee ñu dem madame dafa profité ba dugg ci biir kër ga jël ci photo yàlla may nañ mu am chance jour boobu mu dugg ma profité ti jël ci photo mais deuxième jour bu mu delluwaatee pour ñu dem ci gaay nee ko bu mu dugg nee nañ duñ ko bàyyi mu dugg ci biir kër ga waaw d'accord te bu duggee aussi fekk nag amoon na chance fekk amoon na occasion premier jour bu mu demee moom yàlla may ko xel boobu mu dóor ci photo mu am ci preuve yi après ñu yóbbul ko tamit avocat yi woon nañ leen ko d'accord mais lan moo tax kon yow ba tey mënu boo dem foofu gaare sa camion wala nga gaare sa oto jël say bagage dem yóbbu ko nga bàyyi leen ak seen place lan moo tax loolu waaw parce que ñoom moment bu ñu ko génnee bagage yi waxoon naa ko huissier bu ñu ko waxee mu ne actuellement boo fi demee lu fi yàq dañu wax ni yow tamit laaloon nga machine yi parce que génn nañ ko ba pare ñu ngi ci yoon léegi boo fi demee mun na am dara bu fi kiwee dañu wax ni yow mi duggoon nga fa ma expliqué ko deuxième avocat 6 mu ne ma ci ñoom wax nañ dëgg parce que yeneen saa boo ci laalee machine mun na am duggoon nga fi dara yàqoon na ci du ñoom kese loolu moo tax tu n'avais pas accès à ces matériels actuellement d'accord depuis loolu nag ma dem moo tax mu toll nii daal nga ne da ngay déglu yoon waaw li tax bëggoo koo def da ngaa wóolu yoon sa justice réew waaw moo tax aussi nga bëgg a def démarche boobu bàyyi ko ci loxo yoon waaw jëloon nga say avocat waaw wut nga sa huissier yooyu yëpp pour def ko ndax bëggoo dem maanaam ci force ndax mujj gi dañ lay tooñ ba pare nga mujj tooñal ñu tooñal léegi fi toll lan nga ci xaar ak ban message ngay lancé pour nit ñi mun laa jàppale sur autorité réew waaw ci loolu ma gën a ci yokkal yéen ñii journaliste wala kii ñu gën a jàppale diaspora bi ñu bëri loolu moo leen tiitloo pour ñu ñëw investir parce que bu ñu ñëwee investir fu ñuy yaakaar dañu dem duñu fa ex mooy au niveau côté yëpp duñ la mun a jàppale foo dem rek kasi duñ la woon bunt fu nga war a foo fugg rek dafa dëgër yooyu tamit ça nous empêche vraiment nous donner le courage pour ñu mun a dellu réew mi investir te comme exemple man sama cas xoolal depuis 2015 laa ñëw 2019 cas bi laa fa amee xoolaatal loolu ba léegi sama machine ñu ngi foofu je reprends à zéro li ma awroon yëpp laa lijjante jënd machine pour investir rek réew mi parce que ñëpp mënuñu dem mais boo investir yeneen sa famille wala yeneen mbokk yi mën nañ ci liggéey en attendant di am seen kii mais boo demee nii dootuma amaat courage pour investir du man kese ñu bëri comme man am nañ problème boobu investissement as suñu réew danañ am jafe-jafe loolu moo tax nag damay ñaan ñëpp gestu tamit ñu fàttale ñun diaspora yi ñu jàppale ñu te tous les côtés ñu def ci bot ku am jafe-jafe na ngeen fexe ba ñu woon ko yoon parce que bu ñu fi nekkee pour ñu gis yoon day jafe koo contacter rek boo moytul dafa lay contact pour dara mais du la woon foo jaar fa nga mun a génn moo tax nag bi yoon ma ñëw ma ne xaaral ma seen kii bi maa ngi koy yàgg seetaan ma ne ko xaaral ma jubal ci yéen ndax mun ngeen ma woon yoon ma am ci ndax yoon comme que yoon léegi am na dëkk ba ñëpp la fi nekkal waaw ñëpp la fi nekkal ma ne kon bàyyi ma jaar bi ngeen jàppale ma ngeen woon ma yoon ba man tam ma gis si sama valeur sama ak ci biir réew jeex na waaw jubanti lañu wax waaw ci réew mi ci réew ñu amaan régime bu bees te ñoom it nee nañu yoon la ñu bëgg a doxal waaw kon ci doomi réew mi la nekk fële ci Espagne waaye liggéey ko sonn moom mënoon naa jël xaalisam da koy bàyyi foofu ci Espagne mais mu ne il faut que ma gëstu samay doomi réew créer emploi ci réew mi ndax am na solo loolu la defoon waaye après da ci am ay jafe-jafe yu métti yoo xam ne fi mu toll nii 2019 ba 2025 fi mu toll nii mi ngi koy dund jël na nag lépp loo xam ne mi ngi ko war a jël na suma mën naa wax sax pôle d'avocat def na lu nekk boobu ba léegi mënagul am benn résultat boo xam ne ay bagages am fa te lu muy gën a dem mën naa yàqu mën naa am ay problème te boobaa it dañ koy seetaan kon ñi woowaat suñu justice su réew ñu delloowaat li nga xam moom mooy àqam ak yelleefam bu ko defee ñu jàppale ko ci li nga xam moom la bëgg dernier mot bi Balde lan lay doon. moom maa leen gërëm di la sant di gërëm groupe bi te yéen ñëpp maa leen ñaane yàlla ngeen yokk seen doole yokk seen mun-mun ngeen yokk seen nit ñi tamit pour ñëw nga nekk ay chaîne yu bëri ci biir réew mi ak ci bitim réew tax mun neen am représenté loolu moo tax ñaan boobu maa leen koy ñaanal ngeen am doole bu baax a baax wallahi
jërëjëf ci Balde merci beaucoup jërëjëf Diaspora News TV ay waay Diaspora News ay Ismaïla Baye Diaspora News TV Ismaïla sonal nga Diaspora News TV baleen Des Visions jërëjëf yow benn émission merci jërëjëf merci jërëjëf